bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ni ñu ko baax woon a def ak yéen ci waxtu wu ne muy di waxtaane doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu ñu waxtaane woon fatxu Makka. tey jii kon ñu ñëw ci ni ñu ko baax woon a defe di indi yeneen marxala yi ci sës. marxala bi ñu waxtaan nag mooy marxala bi ñetteel bi te mooy marxala bi mujj ci marxala yeneen dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni marxala bi dafay indi résultat yi woote bi meññ woote bi yonente bi résultat yi mu meññ moom la marxala bi di leeral ginnaaw bu mu jihaatee jihaat ju yàgg ak coono yi ca aju ak fër-fër yaag xare yaag bakkan yi ca dee diiru ñaar fukki at nangam résultat yi ca am moom la marxala bi di teewal tey. mel ni Fathu Makka nag buñ ko xoolee mooy li gën a rëy ci lu jullit yi làq ci biir woote boobu ci at yooyu ndax ci ginnaaw ci fatxu googu ci la jaww bi arab bi jaww bi jaziratul arab soppi ko. mu mel ni fatxu gi dafa doon ab barrage bu dox diggante la ko jiitu woon ak li ci ginnaaw barrage la ci moom Fathu Makka. ndax Qurayshin ci ni leen arab yi daan xoole ñoom ñoo doonoon ñi aar diini ji doonoon kilifay diini biñ demee ba Fathu Makka am waa Qurayshin nangoo wommaatu topp ci ginnaaw yonente bi loolu dafa mel ni dafay déclaré ñu kon jaamu xiram jeex na tey ci jaziratul arab kon am na lu muy tekki. marxala bi kon dañ ko marxala bii nga xam ne mooy mujj dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbir lañ koy séddale. am na benn ci jihaad yu fi am la ca des nag mooy mbooloo mi fàq di ñu doon fàq di dugg ci diine ak doole bu koy fee dañuy jiital jihaad ji nga xam ni moo fi amaat ginnaaw Fathu Makka mu ñoppee ne doole andi nit ñi ni ñu doon fàqe di dugg si ak doole. mu mel ni ginnaaw bu Fathu Makka jàllee xasuwa bi ci sasaat mooy xasuwatu Xunayn ak xareb Xunayn ndax Fathu Makka bi leen yonente bi bettee ñoom waa Makka ak doole jot xool nañu ba gis nga xamuñu fa ñu koy jaar dara sësu fa lu weesu ñu nangoo womatu dugg ci biir diine islam nga xam noonu la toog ci biir Makka ñu ñëw jaayante ak moom ñoom ñëpp daal di koy nangul la mu doon woote. waaye nag am na ci lenn ci giiri arab yi ñoo xam ne loolu seenu rëy daal mayu leen ñuy wàccee noonu rek mu ña ci jiitu mooy giirug Hawazin ak Saqif ñun ñoo jiitu yeneen giir topp si leen giirug Nasr ak Jasm ak Saad ibn Bakar ak ñu bokk ci Bani Hilal ñëpp ñu ñëw fekk si ñaari giir yooyu muy Hawazin ak Saqif ñu daje ci kër ku ñuy wax Malik ibn Awf waxtaan ni daal buñ joxee suñu bopp yi nañ jóg guerre ak moom ndax mënaluñ dara yaakaar nañu daal léegi war nañoo mën a guerre ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ demee ba doogu ci loolu ki nga xam ne mooy njiit li te mooy Malik ibn Awf xalaat bi mu am mooy da leen a digal ni bu fi kenn bàyyi dara ne ñëpp jël seeni njaboot ñu jël seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal indaale ko. ñu def noonu ñu daje fu ñuy wax Awtaas nag aw xur la wu nekk ci peggu Xunayn agul Xunayn diggante mu Makka mat na fukki kilomètre ak nangam jege na ñaar fukki kilomètre te agut ci peggu Arafat foofu la Awtaas nekk fa lañ dajaloo. bu ñu ba Awtaas am na mel ni mag mu ci nekkoon ku ñuy wax Duraydin ibnu Simma ku xam mbiri guerre la am expérience waaye mel na ni dafa gumba woon daal di wax ne xuru ngeen nekk ni
ñu ne ko ñu ngi ci xuru aw taas mu ne waaw waaye damaa dégg lu mel ni xale yi jooy ak gileem yi bëmb ak mbaam yi ŋaax ak xar yi nem ñun ko Malik dafa wax ni ne ñëpp indaale seeni njaboot ak seeni alal mu daal di wolu Malik ne ko loo jublu ci li nga def mun ko li ma jublu mooy nit ñi ku ne rek défendre sa alal ak sa njaboot moo tax man leen bu fi kenn bàyyi dara dafay bëgg ñu xeex ak jom ngir défendre loolu yi topp ci seen ginnaaw mun ko waaye yow xam nga ne nit ki war a daw loolu mënu ko gàllankoor kañ xas ba di ko dàq jur gaag alal ja day daw bàyyi ko fa waaye ñooñu mënuñu ko te daw ne ko teel nga war a bàyyi jur gi ak njaboot gi ca kër gi te ñëw xeex si bu yàlla dogalee nga gañe ñu fekk si la buñ la gañee sa waa kër mucc ba dana fekk leen fa mu ne déet loolu du ko def daal ne ko dangaa màggat sam xel màggat li nga wax duma ko def bi mu waxee mbooloo mi ba mbooloo mi nar a ànd ak moom Malik ni leen bu ngeen ma topp de danaa fab sama jaasi ji desandiku si ba mu sart sama digg ginnaaw mooy danaa xaru daal léegi nag pexe amul ñu ne ko kon topp nañ la ci li nga wax léegi nag mag moom ñu joxoon xare boobu mooy Durayd ibn Simma daal man de kon xare bi xare la bopp fekkiwu ma ko wóosewu ma ko noonu Malik yabaloon mbooloo mu doon dem di ko seetali mbiri jullit yi ba xam fu ñu toll fu seen wàccaay toll ba ñëwee di lox di pat-pati mu leen lim daal ñu ñoo gis ay nit ñu weex tàll war ci kaw fas yu weex bañ leen gisee lanu lii ñu dal daal mënatuñu téye suñu bopp fekk yonente bi yabal ku ñuy wax Abu Hadrat al Aslami ni ko da ngay dem dugg ci seen biir ci biir giiru Saqiif ak Hawaasin xool leen ba xam ci luñ nekk ñëw andi ma seen xibaar ba kooku demee yonente bi bisub gaaw yi juróom benn fan ci weeru Sawaal mu jóge Màkka ànd ak lu mat fukki junni ak ñaar fukki junni yi ñoo àndoon ak moom jóge Madina di fatxu si Màkka ñaari junni yi mooy mbooloo mi jébbaloo biir Màkka jaayanteeg moom fukki junni ñaar nga xam am na ñoo xam daanaka dañu doon door dugg ci islam xamaguñ ci sax dara daanaka yonente bi abbu Safwaan ibnu Umayya mu abbu ko lu mat téeméeri mbubbi koŋ Màkka mu bàyyi fa ku ñu wax Xattaab ibnu Usayd ni ko mu wutu ko ca ngoon ga rek am benn waay bu ñëw ne man de yërndu naa ci xur wi waaye seen naa fa waa Hawaasin ndiru Hawaasin gépp ñu ànd ak seen jigéen ak seeni doom ak seeni gileem ak xar yaak bëjë maam bàyyiwuñ dara seen alal yëpp nga ñu ngi ci wetu Xunayn bi mu waxee loolu yonente bi muñ daal ni ko loolu de xéewal la gu yàlla nar a defal jullit yi ëllëg insha allah muy loolu ñu indaale ci alal xéewal gu yàlla nar a xéewal jullit yi képp lay rek noonu bañ xëyee ñu jaar ci yoon wi jëm Xunayn jëm ci barab boobe wax nañ romb nañu ci yoon wi ak déem gu naat ni goo xam ne arab yi dañ fa daan aj seeni ngànnaay ak di fa rendi waa arma bi ñu yonente bi dañu bëgg nga defal nu zaatu anwaat lañ ko daan wax comme ni ko yéefar yi amee dañu bëgg nga defal na ko naan ñu am garab goo xam ne dañ koy tuddee zaatu anwaat yonente bi ne allahu akbar yéen di wax ngeen lu mel ni la niti Musaa ya waxoon muy ij'al lana ilahan kama lahum alihatun qaala innakum xawmun tajhalun daane lii de mooy sunna si ña leen jiitu woon da ngeen leen topp ba muñ duggee ci paxum bët sax ngeen dugg fa waaye wan leen ni leen fekk ñu kër ya ay xiram di ko jaamu ngeen naan defal leen lu mel noonu daal doog gi ñu door dugg ci islam moo leen ci yow waaye du xalaatu diin noonu bi ñuy demit mbooloo mi bari na am ñu wax ci nit ñi ne tey de kenn mën noo nat ma waaye loolu it ba tey neexul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëggul nit ki gëm benn sukkandiku waaye bu dul yàlla noonu la armo islam bi demee ba àgg Xunaynin ñu ngi fa àgg guddik àllarba di fukki fan ci weeru Shawwal waaye dañuy àgg it fekkoon na Malik ibn Awf jiitu leen fa ba programme ab armoom
dugal leen ci biir xur bi tasaare leen ci yoon yi ak jaarukaay yi jullit yi jaar pour dugg si ak xur yi ak làqutukaay yi ni leen léegi da ngeen di taxaw saa bu ñu dugg see rek na ngeen leen fettandoo ak doole fett yi dal ci seen kaw doole bu ngeen fettee ba fett yi takkar naa si ngeen fab jas yi dalandoo ci seen kaw doole maanaam na ngeen leen bett ñu waajal loolu jullit yi ci fajar gi bu dégg àllarba ci fajar yonent bi programme arme bi nii ay ci bismillah ñu jàll bi ñuy dugg ci biir xur mi mu mel ni fett yi mel ni ab taw ci seen kaw ginnaaw bi ñu songandoo leen ak doole ak jaas yi loolu nag ak ku ngëlamte ñu daal di wëlbati ko daw kenn gisul sama comme ni ngi door dugg ci diine léegi kéegul dëggalagul mu daal ni daw gii ma gis de Bahrul Ahmar moo leen di fekk te meeru si lañuy fegoo ji am keneen ku yooxu ci njabar gi yàqu na tey fekk ne ba tey mooy mbooloo mi nga xam ne jaayante nañu ak yonent bi ci kaw doole nii waaye nag islam duggagul ci seen xol ni joor gi ci kaw ne ñëw leen nit ñi ñëw leen fii ana rasulullah ana muhammad ibnu abdillah di woote waaye ñun ni leen ëppate soon ci muhaajiroon yi ak ñenn ci waa këram ñoo des fa moom waaye mbooloom jullit mépp duñu fàq daw foofu yonent bi feeñal fi ak njàmbaare loolu ndax dafa dal di war ci ak baxlaam di avancé jëm ci yéefar yi di wax ne ana nabiyu la kazib ana ibnu abdil muttalib waaye Abu Sufyaan ibnu Haaris mi ngi jàppoon ci laabi gëlëm gi Abbaas it jàpp ci dëgalu gëlëm gi ñuy fekk gëlëm gi bañ mu gaaw a àgg ci yéefar yi ngir ragal tiit ci jëmmi yonent bi bañ ñu dara lu ñaaw di agsi ci kaw noonu yonent bi wàcc daal di ñaan yàlla ne allahumma anzil nasrak yàlla yal na nga wàccee seen dimbal daal di digal Abbas mu woote ci kaw fekk Abbas ku xumboon kàddu la ba mu wootee mbooloo mi di ñëw di wuy si mbalu ma téeméeri ne daje fi nee na ñu tàmbali ak jaakaarloo ak man ñu tàmbali waate xeex nee na ma wëlbati woote bi jëmee ko ci Ansaar yi daal di woote ca kaw nee na noonu la mbooloo julli di dabante di fekkante ba mbooloo daje fi ñu xeex bu tar bi mu taree yonent bi daal ne léegi de xeex bi tar na daal di jël ngëbub suuf bi mu jëlee ngëbub suuf daal di leen koy sànni wax la mu waxoon ca xarab Badar ni saahatil wujuhu mu mel ni ngëb boobu bi mu ko sànnee ku ne ci ñoom rek am na ci fepp suuf yu dugg ci sa bët diir bu gàtt lañ am ñu gàññe leen nga ñaay lu métti ñu daal di daw ñu dàq leen giir ko saqiif képp rey nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk mboolem dañ dajale woon ci ay alal ak ngànnaay ak i jigéen ak jur lépp julli di dajale ko mànk ko nga ñaay loolu yi ñu leen jëkk gañe bañ dawoon ak dellu si gën dellu siwaat ba gañewaat ci biir xare bi moom la alquran tudd ni wa yawma xunaynin isa ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa hazaba allazina kafaru wa dhalika jazaa'u alkafirin ñu aaya boobu di wax ne bisub Xunaynin seen bariwaay daf leen yéemoon waaye bariwaay bi amul leen benn njëriñ ndax da ngeen wëlbati ko daw yàlla wàcce ak dalam ci ab yonentam andil leen ay soldaar yoo xam ne gisu leen ñu dàq yéefar yi te loolu mooy payu yéefar yi noonu bi noonu dawee am ci ñuy kuréel bu jëm Taif ñenn ñi dem fa ñuy wax Naxla ñenn ñi dem fa ñuy wax Awtaas yonente bi yable Awtaas yebal fa mbooloo ñu dàqi leen ka jiite woon mbooloo moom mooy Abu Amir al Ashari yi leen dàqee ba dab leen ab xeex jox seen diggante ñoom yéefar yi dir bu gàtt ñu gañe leen yéefar yi daw waaye nag ci xare boobu ci lañ rey Abu Amir al Ashari yi moom yonente bi jiite loon seen diggante soosu ñenn ñu jëm Naxla it am mbooloo mu leen dàq ba foofa lañ reyee Duraydin ibnu Simma màggat moom nga xam ne moo dese woon expérience guerre di joxe ni ba tey foofu lañ ko reyee ci mbooloo ma jëmoon Naxla waaye nag li la ëpp ci mbooloo yi dañoo jëmoon Taif foofu mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa demal boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ñu dajale woon mépp
te màng mi lañ dajale woon ci ay màng bu dee ci ay nit rek juróom benn junni nit ci diggante ay xale ak jigéen. giléem yi 2 fukki junni ak ñeent ci ay giléem bu dee gàtt yi diggante xar ak béy 4 fukki junni dajal nañ ko ci. bu dee ci xaalis espèce ni 4 junni ogiya ci xaalis dajal nañ ko ci. yonent bi digle nañ ko dajale téye ko ci fa ñuy wax al Ji'raniya dénk ko ku ñuy wax Mas'ud ibn Amr al-Ghifari yi ginnaaw bu mu jógee ci xarib Taif la ko door a séddale. wax ne ni ñu jàppoon am na jigéen bu ñuy wax Ashima bintul Haris as-Saadiya moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampale waaye bi mu ñëwee bi ñu ko indi ci yonent bi mu xamal yonent bi boppam yonent bi xam ko ci ay mandarga daal di koy laltaay mu toog ci am mu teral ko daal di koy jéggal ñu delloo ko ka ndax bokk boobu dox seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon xaswatu Taif moom dafa mel ne aw daggeet la ci xaswatu Hunayn ndax mbooloo mi ëpp ci giiru ko Hawaasin ak Saqiif dañu dawoon jëm fa moo tax yonent bi dogu ci demal fa boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ci Ji'raniya ci weeru Sawaal ci menn at mi la daal di jóg jëm foofa Taif ba mu demee daal di koy encercler fekk ñu dugg ci biir sange wu métti yonent bi encercler ko wër googu mu ko wër nag gaw gi dem na ba mat fukki fan ak juróom am na ñu ni 2 fukki fan am ñu ni sax am na fa lu mat 4 fukki fan gaw leen léegi ñoom ñu nekk ci kaw di sànni seeni fet yu métti fet nañ ko jullit yi ba gaañ leen ba rey nañ ci lu mat fukki nit ak ñaar ci jullit yi waaye sange si te ticc kenn mënut a fexe ba bët ko biñ demee dem ba mënuñ ko bët yonent bi diisoo ak ku ñuy wax Nawfal ibnu Muawiya ad-Dayli ne ko lu ci pexe mu ne ko ñi ma gis tey kundu gu nekk ci biirum pax lañ boo fi saxee dañ ko jàpp waaye boo demee du la wàññi dara yonent bi daal dogu ci ne kon nañ leen bàyyi te dem ba ñooñu moom noonu dañu leen bàyyee yonent bi daal di wax Omar ibn Khattab ni ko waxal nit ñi ni leen ëllëg dañuy ñibbi Omar wax ci kaw ne yonent bi nee na ëllëg dañuy ñibbi am ñu ne ñibbi di leen bàyyi nii yonent bi daal ni Omar nee leen ëllëg nañ xëy ci xeex bi ñu xëy ci xeex bi waaye buñ xëyee toogaat encercler ba noppi ñee fett yi métti na gaañ-gaañ yu métti dal leen ci yonent bi ne waat Omar nee leen ëllëg dañuy ñibbi ba Omar déclaré ni ëllëg dañuy ñibbi ñëpp tàmbalee takk seen bagage yonent bi ree ngir loolu waaye nee na bi ñu laxasee ba noppi nag yonent bi nee leen aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduuna ñu ñëpp ñuy wax loolu ñu ne ko yonent bi ñaanalal yàlla Saqiif bëgg mu ñaan yàlla mu alag leen waaye mu ñaan ni allahumma ihdi Saqiifan wa aati bihim yàlla na nga leen gindi te andi leen ñaan ko wala leen ñaanal léegi nag bi mu demee ba fa ñuy wax Ji'raniya mu am fa fukki fan ak nangam di séddale màngit mañ màngoon wax nañu sax xaar na ab diir ni ngir doon séentu ni giirug Hawaasin danañ ñëw tuub si te buñ tuub see ñu mën leen a jox seeni alal ak seeni njaboot waaye biñ dikkut nag mu tàmbali séddale bi muy séddale mi ngi jëkkee ñi nga xam ne dañoo dugg ci islam waaye xamaguñ dëgg-dëgg islam maanaam ngir politique gu xëcc ci seen i xol convaincre leen pour ñu gëm islam ñooñu da leen ciy sédd cër yu rëy ndax Abu Sufyaan jox na ko ci xaalis ñeen fukki ugiya jox ko téeméeri gileem ba ko joxee téeméeri gileem mu ne ko sama doom Yasid yonte bi jox lu toll noonu Yasid jox na ko téeméeri gileem ak ñeen fukki ugiya mu ne ko sama doom Muawiya mu jox Muawiya lu toll noonu mu jox Safwaan ibnu Umayya téeméeri gileem joxaat ko yeneen téeméer nga xam ñetti téeméeri gileem jox na ko Xaaris ibnu Xaaris ibnu Kalda mu jox ko téeméeri gileem naka noonu yeneen nit ci niti Quraysh mu jox leen téeméer par téeméer ñi mu jox leen juróom fukk par juróom fukk ñi mu jox leen ñeent fukk ba dañu mujj naan Muhammad ni muy joxe ragalut ak ñàkk nee na ragalatul ak ñàkk léegi kaw yi comme dañu door dugg ci islam te alal noonu la leen di ñore ñu bari tànc yonent bi tànc ba mu dañ ci ak garab ba làmbaay bi mu làmbaay woon sax dafa mujj rot
mun leen jox leen ma sama làmbaay giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan nii lu toll ni garab bi tixaama su ma ko yoroon ci ak jurit dinaa leen ko séddale te du ngeen ma fekk ma doonum nay mbaa ma def ragal mbaa ma def fenkat yëpp du ma ci dara daal di dem ba ci peggu gileem ak gileemam mu nocc ci benn kawar ni leen li ngeen am ci ay xéewal soxlawuma ci lu toll nii lu dul xumus bi ci màng mi ngeen màng soxlawuma ko te xumus boobu yet ci yéen daa koy delloowaat ginnaaw bu mu joxee ñoo ñi nga xam ne nag ñooy ñi doon dara dugg mu jiital leen la wax Zayd ibnu Saabit mu dajale la ca des te dajale nit ñi mu di leen ko séddale léegi benn mu jox la ñeenti gileem wala mu jox la ñeent fukki gàtt ñeenti gileem mbaa ñeent fukki gàtt noonu la ko doon séddale ku ci doon ab faaris nga xam da ngaa war mu jox la fukki gileem ak ñaar wala mu jox la téeméeri gileem téeméeri xar ak ñaar noonu la ko noonu la doxalee maa ngi nii. léegi nag loolu politique bu xereñ la doxe waaye ñu bari mënuñ ko woon a dégg nag ci njëlbeen gi ba am na sax ñu ci ñaxlu di wax ni am na sax naafeq bu ñëw ni haadihi qismatun ma urida biha wajhullah am na koo xam ne ab naafeq la dégg ni lii ab séddale la boo xam ne jubluwuñ ci jëm yàlla di wane ne daal yonent bi daa am ñu faral léegi waaye li ñu def tegu ko ci yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba séddatu jéegi jóg nii ni wa man yattaqillaha in hasaytuhu ana suma mooyee yàlla kan moo koy ragal ndax wan leen rek ni lii mu def lépp ci kaw ndigalu yàlla ko teg lu leer la lu wér la waaye dañ ko dul mën a dégg ba am na ci lansaar yi ñoo xam sax duñu naafeq duñu dara waaye nag naqari na leen bañ xaw a mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi seen kilifa di Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Ubaada mooy kilifa ak Xasraj moo ñëw ci yonent bi wax ko ni ko ñi da am ñu jaaxle ndax dañoo gis li nga séddale lépp ci biir Quraysh nga ko joxe ak giiri arab yi te lansaar yi amuñu ci dara ba am na ci ñoom ko wax ni Muhammad nag da tey yonente bi da tey nag daje naag waa këram gëm nañ sax ne ab yonente waaye teewul am nañ ci jaaxle ci seen xol yonente bi ne Saad yow ana foo ci nekk yow mu ko wax dëgg yàlla kenn laaj ñoom nag mu ne ko boo demee nga dajaleel ma leen mu dem dajaleel lansaar yi ci benn ngédd léegi am na ci benn muhaajiro yi fa dugg mu bàyyi leen am ñoo xam ne bañ ñëwee da leen tey leen te ñii la yonente bi sox biñ demee bañ daje yonente bi ñëw wax ak ñoom leen yéen de dafa am wax ju ma dégg ci yéen ak jàpp gu ngeen ma jàppal ci seen xel li ngeen ma jàppal ci seen xel waaye ndax fekk ma leen woon ngeen réer yàlla gindi leen ndax fekk ma leen woon ngeen ñàkk yàlla woomalal leen ndax fekk ma leen woon ngeen di ay noonu yàlla boole seen xol ñu ne ko kay yow yonente bi yàlla de moo nu defal xéewal defal nu ngëneel mun leen nag tey maa tontu ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi ana lu ñu lay tontu mun leen bu leen neexoon ngeen tontu te da ngeen wax dëgg bu leen neexoon ngeen ne bi ngay ñëw dañu laa wedd ñu dëggal la bi ngay ñëw dañu laa seetaan ñu jàppale la bi ngay ñëw dañu laa dàq ñu fat la bi ngay ñëw dangaa ñàkkoon ñu dimbale la léegi bu leen neexoon ngeen tontu ma lii te da ngeen wax dëgg waaye ni leen ndax da ngeen di mer ci poñaxtiitum adduna moo xam ne dama koy nammee xoli ay nit ngir bëgg ñu dugg ci islam yéen ma bàyyee leen ak seen islam ndax loolu da leen di naqari ndax bëggu leen nit ñi yóbbu xar yi ak gileem yi te yéen ngeen yóbbu yonent bi yàlla ci seen wax la yéen ngeen yóbbu ma man sama jëm bopp ni leen giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni dogoon ko nag gàddaay gi kenn ci yéen lay doon te it nit ñëpp buñ sóoboon ci aw xur lamsaar yi sóobu ci aw xur wala lamsaar yi sóobu lay sóobu daan yàlla yal na nga yërëm lamsaar yi yal na nga yërëm seeni doom yal na nga yërëm seen doomi doom dana ñu daal di jooy bañ jooyee ni ko lay yaa nu gën a lépp nangu nañ laa defub cër te beneen cër bu nañu bàyyi ko kakum noonu lañu waxee ba tasaaro waaye bi loolu jeexee Hawazin ngir googu yi nga xam ne yonte mi ngi doon bàyyi xel ne xam ne dañ jëblu si daal di yónnee ab délégation fukki nit ak ñeent ñu ñëw di jëblu si dañuy joxe seen bopp Zuhayr ibnu Sird moo leen jiite woon ba ñëwee jëblu ni ko biiru Hawazin ñoo ñëw di jëblu si ñun ñu leen fi représenté daal ni ko waaye ñi nga jàpp nag suñuy ndey a ngi ci ak suñuy mbokk ak suñuy bàjjan ak suñuy ndey yu ndaw te loolu gàcce lay doon ci noonu yante bi ni man de ñi ma àndal ñu ngi nii
wax ji ma gënoon ci wax nag mooy wax ji ci gën a dëggu léegi seeni alal ak seeni njaboot lu leen ci gënal maanaam benn ñu delloo leen alal ji mbaa ñu delloo leen njaboot gi muy jigéen ñi xale yi lu leen ci gënal ñu ne ko ñun njaboot gi suñuy doom ak suñuy soxna duñ leen yemale ak dara yéen tamit leen kon su ma julee tisbaar ba noppi fekk leen ma fii sàkku li ngeen sàkku ba mu julee tisbaar ñu fekk ko fa bañ waxee ba noppi yonente bi daal ne man de li ma ci am ci seen njaboot maag Bani Abdul Muttalib jox naa leen ko dinaa leen laajal nit ñi rek ba xam lu ñuy def léegi muhaajiroon yi ak lansaar daal ni ñu itam li ñu am jox nañu ko yonente bi kon ba tey gi ñu koy jox yonente bi daal leen koy jox léegi Aqra ibnu Xaabis moom ne man de maag Banu Tamim ñun déedéet ñun joxewuñ suñu war waaw yooyu ne ibnu Xism daal di wax ne may itam maag Banu Fasaara joxewuñ suñu war Xabbaas ibnu Mardaas daal di wax ni maag Banu Salim ñu itam joxewuñ suñu wàll Banu Salim daal ni ñun de li ñu am jox nañ ko yonente bi Xabbaas ni leen kon yéen da ngeen ma manqué yonente bi ni leen ñii dañoo ñëw jëbblu si séddale bi yeexe naa ko lool ngir jàppoon ne danañ ñëw doon leen bàyyi xel léegi tànnloo naa leen seeni alal ak seenu njaboot lu leen ci gën a ñu ni seenu njaboot a leen gën dama bëgg ku ci am dara boo ko mënee jox ngir yàlla baax na boo ko mënut it kenn du xëccoo yow sëb cër waaye ku ko ci mënut it na nga xam ne di mënoo ko te jox leen ko liñ njëkk a amaat ci am màng cër bu ci ne dinaa la ko fay juróom benn cër mun leen benn ci ñaar yooyu ku ko joxe ngir yàlla baax na ku ko nanguwut a joxe it léegi sëb cër yaa ko moom waaye dañuy bëgg nga joxe ko bu ko defee luñ njëkk a amaat benn cër bu ne dinaa la ko fay juróom benn ñu ne ko noo ngi ci loxol yàlla ak yonante bi waaw dañu ko ñi ngi ci loxol yonante bi yonante bi ni leen ba léegi lii ngeen wax ni xamee moo ci ki nangu ci yéen ak ki nanguwut dem leen ngeen waxtaan ak seen mag ñi ñëw leer ma di ngeen jàpp bañ waxtaanee nag moo mel ni dañoo dëppoo ci daal nañ delloo ñu ci jigéen ñi ak xale yi daal mën nañ leen delloo rek jox ko yonante bi ñoom ñëpp ñu joxe lañ yoroon ba mu des ku ñuy wax Huyay ni ibnu Hisn moom yoroon na ci genn màggat gu jigéen nangu ko delloo téye na ko ab diir door ko delloo si yonente bi daal leen di woddu ñëpp daal leen di bàyyi ñu dem bu loolu jàllee nag ginnaaw bu mu séddalee màngim ba noppi ci Ji'rana la daal di armal daal di umra daal di dellu Madina teg ca Makka ka ñuy wax Hattab ibnu Usayd Madina ba mu fay dellu juróom benn fan moo des ci weeru Zul Qa'da ci atum juróom-ñett ci gàddaay leen Madina ba toog nag ba tey mu programme ndax xam nga mi ngi dellu ci mujj weeru Zul Qa'da Zul Hijja moo fi sës Muharram dugg si bu weeru Muharram dugg see la jël ay délégation ay nit di leen yabal pour ñu jëli asaka yi ka ñu wax Huyay ne ibnu Hisn mu yónni ko ci Bani Tamim ngir mu war a jëli asaka yi Yazid ibnu Husayn mu yónni ko ci Aslam ak Ghifaar ñaari giir yooyu pour mu jëli asaka yi ka ñu wax Abbad ibnu Bishr al Ashhali mu yebal ko ci Salim ak Musayna ngir mu jëli asaka yi Rafi ibnu Makis mu yebal ko ci Juhayna ngir mu jëli asaka yi Amr ibnu al-As mu yebal ko ci Bani Fasara Ad-Dahhak ibnu Sufyan mu yebal ko ci Bani Kilab Bashir ibnu Sufyan mu yebal ko ci Bani Ka'b ibnu Latayba al-Asdi mu yebal ko ci Bani Sufyan al-Muhajir ibnu Abi Umayya mu yebal ko Sanaa nag ba mu fa demee ka ñuy wax al-Aswad al-Ansi moom dafa lànk mooy ki woote woon ak nubuwa ginnaaw bi ku xaramu loolu moom Saylimatu Kasaab ñu daan woote ak nubuwa nii di wane ne am nañ seen alxuraan bopp waaye daanaka buñ la waxee seen alxuraan ay rad lay jàpp wax nañ bi saar wan naasi'aati wàccee wan naasi'aati xarqan wan naashitaati nashtan was saabixaati sabxan fas saabixaati sabxan mu ne lii kay mën naa la gënal ñu ne ko waxal mu ne was zaari'aati zar'an fal xaasidaati xasdan fal taaxinaati taxnan fal aakilaati aklan waaw bii mel noonu doon andi ni nga xam day mel ni ay lébétu lëkkan leen kooku moom dafa lànk nanguuti joxe asaka mu yebal ko ñuy wax Ziyaad ibnu Labid ca Xadramawt yebal Adi ibnu Xaatim ca Tayyi ak Bani Asad yebal Malik ibnu Nuwayra ci Bani Xantala yebal Az-Zibriqaan ibnu Badr ci Bani Saad moo ka ñuy wax Qays ibnu Aasim ku ci ne mu yebal la ci ñenn ci Bani Saad yéen a xaaj ñi mu yebal leen fee waaye ci genn géej gi leen yebal ñoom ñëpp
ku ñuy wax al-Alla ibn al-Hadrami mu yebal ko Bahrayn. Ali ibn Abi Talib mu yebal ko Najran ba mu ko fa yebalee moom dafa boole di jël asaka yi ak lempo yi ñaari yëpp la boole ndax ñenn ñi jébbul ñu war a joxe asaka ñi ci des jébbul ñu ngi ci biir kaaraange islam war a joxe li ñuy wax galak na xëy na moom lempo yi léegi duñ sore ñun ñëpp nag yebaloo leen ci biir weer muharram bi waaye nag ci muharram ci la tàmbul yebale bi léegi di yebale ndànk par ndànk naka noonu mu yebale ñooñu ñuy jëli asaka yi ci ñi nga xam ne dugg nañ ci diine ci war a joxe asaka noonu la yebale nag len na te ay saraya ngir ñu régler ji ay lëj-lëj yu amoon ci ay béréb yebal na sariyatu Uyayna ibnu Hisn al Fazari ci weeru muharram ci atum 9 mu yebal ko ci Bani Tamim boole ko juróom fukki faris yoo xam ne benn muhaajiri yu nekk ci benn lansaar néew si la ko sabab mooy Banu Tamim dañoo xeeta giir yi dëkkoon ak ñoom fexe bañ lànk bañ a joxe lempo yonent bi yebal fa ñooñu pour ñu lijjanti ci loolu waaye ba fa Uyayna ibnu Hisn demee dañoo gaaw làqu daw tasaaroo ci biir àll bi mu jàpp ci lu mat fukki nit ak ñaar fukki jigéen ak benn ak fanweeri xale indi leen Madina bi mu leen andee ñu yebal fukki nit ñu bokk ci seen kilifa ñëw ñëwee woo yonent bi ci kaw yaa Muhammad uxruj ilayna maanaam yonent bi génnal aten génnal ci noonu génn sil fii yonent bi génn ñoom ñëpp ñu war ko di wax mu taxaw ba waxtu tisbaar jot mu dem julli ji toog ci jàkka ji léegi ba ñuy wax ba mu jàgg ñu feeñal bëgg a ndamonte ak pukkarewante daal di indi seen benn discours kat ku ñu wax Xutaarid ibnu Haajib kooka wax ba mu waxee discours bu rafetal bu bàyyi yonent bi diggal ku ñuy wax Saabit ibnu Xays ibnu Sammas te moo doon discours katu islam mu jóg tontu lu rafet léegi ñu indi seen woykat ku ñuy wax Zibri Xaan ibnu Badr mu woy ndamonte lam man woykatu islam yi ñuy wax Hassan ibnu Saabit daal di jóg jëri ku tontu ko ci woy yu demee ni ñoom woy ba noppi gën ko rafet bi ñaari discours kat yi noppee ñaari woykat yi noppi al Aqra ibnu Habis daal di wax nag xutba katam bi discours katam bi moo dàq wax suñ discours kat bi woykatam bi it moo dàq woy suñ woykat bi seeni kàddu it moo gën a kawe suñuy kàddu seeni wax ak kawe suñuy wax bi mu waxee loolu nag ñu daal di jébbalu ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen di jox ay may daal di leen di delloo seeni jigéen ak seeni xale kon sariyatu Uyayna ibnu Hisn boobu foofii la mujj bi ñuy wax Xutba ibnu Amir yonent bi yebal na ko ci genn gàddi ci gu bokk ci Xosom ci boru Tabala ci weeru safar la ko yebal ci atum 9 noonu la yebalee Alqama ibnu Majzir al-Mudliji mu dem ci peggi Jidda ci weeru Rabiul Axir ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi mu boole ko ñetti téeméeri nit ngir ñu bokk ci éthiopiens yi dañoo dajale woon foofu ci peggu Jidda di def ay pexe yu ñu doon fexe contre waa Makka waaye ba mu fa accès bañ ko déggee dañ daal daw tasaaroo léegi mu jël fenn mu yebal Ali ibn Abi Talib ci benn xiramu giru tay ngir mu doon ko màbbu xiram boobu ñu ngi wax al-Qalas waaye Ali yu génn ci weeru Rabiul Awwal ci atum juróom-ñeent mi ngi àndoon ak téeméeri juróom fukk ñu yor téeméeri gileem ak juróom fukki fas mu yor drapeau bu ñuul waaye bañ demee ba tey dañoo daal di dal ci seen kaw dàq leen jàppe fa ay ak jur jàpp fa ay gileem jàpp fa ay jigéen yu bare kon juróomi sariya yooyu ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabal gannaaw bu mu delloo Madina ba toog gannaaw bu ñaari xare yooyu jàlle mooy xareb Hawazin ak Taif léegi xaswa bi mujj ci xasawaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la mujj def mooy xaswatu Tabuk xaswatu Tabuk mi ngi nekkoon ci weeru rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay fatu Makka dëgg la bi mu jàllee jasiratul arab bépp moom mokk nañu ci ginnaaw yonente bi benn ñu mokk ci kaw ak ngëm gu dëggu wala ñu mokk ci kaw ak noteel waaye dara lu fay yëngutu luy contre yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom
di gëstu ko foofu waaye nag am na beneen force bu nekk fële ci Rome boo xam ne dañoo jékki-jékki rek di cokkaas jullit yi te xamuñ lu sabab cokkaas boobu ndax cokkaas gi muy tàmbalee ci ndawul yonente bi loolu ñu reya te mooy alxaaris ibnu umayr al asdi ka ko reyoon mooy Surahbil ibnu amr al xasaani léegi loolu moo sababoon xareb Mu'ta ndax yonente bi dafaa yable woon waaye bañ demee bi ko romain yi déggee dajale moom 3 junni nit la ñu dajale lu mat 2 téeméeri junni nit nga xam ni bu ci Xaalid ibn Walid defutoon ak ñaw ak ak yeewate foofu li ñu leen di faagaagal waaye nag bi ñu demee ba rey njiit la muy Zayd ibn Haarisa Jaafar rey Abdullah ibn Rawaha Xaalid ibn Walid bi mu ñëwee ba jiite leen moom da caa doxale ak yeewate daal di xam ne lii buñ jàllee dañ leen di faagaagal bañ jeex tàkk ndax dañu tolluwul 2 téeméeri junni nit ak 3 junni nit tolluwul waaye def na ci ay pexe ba daw giñ daw ba ñibbi it yëfar yi gëmuñ ñu dàq nañ leen léegi ndax dañ leen seen ñuy arrière ñu jàpp ne lii pexe ger la ñu taxaw bañ noonu la Xaalid rocc ko bañ dem seen yoon léegi kon mu mel ni ndawam loolu ñu rayoon mu yabal sariya boobu ngir lijjanti yi ko kon lijjanti ko wutoon waaye nag ñibbisi waat Madina léegi arab yi dégg gi ñu dégg ni Muhammad doon na dajee ak waa Rome te Rome boobu dañoo jàppoon ni ku fay dem moom da ngay xaru ji ñu gis ñu ñibbisiwaat ci jàmm dara xewut loolu am na geneen wegeel gum dugal ci xoli arab yi gi ñu weg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wekk ko mboolem jullit ci biir loolu it giiri arab yi nga xamante ne dañoo toppoon dañoo wéeru woon ci nguurug Rome googu biñ gisee force bii bokk ci arab yi ba noppi feeñe nii ñu ci bare bare dañoo tàmbalee xelam ci fàqe fële ñëw féete si ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu kon dana doon ab dansé boo xamante ne mi ngi xupp nguurug waa Rome googu ñun nag kon dinañ ci sàkk pexe loolu moo waral daanaka ginnaaw bu xaswatu kii boobu jàllee at lañ ci teg léegi ñu tàmbalee waaj xaswatu Mu'ta boobu maanaam at lañ ci teg léegi ñuy tàmbalee waajtaay wu rëy ngir bëgg a ñëw dal ci kaw julli yi faagaagal leen ngir gis nañ ñu yàq seen programme ndax ñu bari ñu leen gëmoon dañoo fàq ci ñoom di xëy na moom wéru ji fële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu nag la xibaar yi ñëwee Madina ñuy dégg ñu ni waa Rome ñu ngay waajtaay yu métti ngir dal ci kaw jullit yi mu doon njàqare lu tasaaroo ci biir jullit yi wax nañ ni Umar ibn Xattaab day nettali ni dafa amoon benn mbokk ci Lansaar yi ñu dëkkandoo ca mujjug dëkk ba mooy am ca peggi Madina léegi bu kooka xëyee dem ci marché ba liggéeyi mbirum addunaam Umar ibn Xattaab ñëw yendu si fii ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko fee lu fi xew bu ngoon jotee mu mën ko koo leeral bu ëllëgee kooku mooy ñëw yendu si ci Yonent bi Omar dem lijjanti yi mbiri addunaam lu fi xew mu leeral si ko wax nañ ni genn ngoon mu ñëw fëgg ak doole fëgg ni ko génn am na lu xew Omar ba mu jógee dafa tiit ni ko waa Gassane dañoo ñëw naan jàpp nañu Romain yi ñëw ndax booba lu xew rek dañuy jàpp ñooñu agsi saa bu ñu déggee kàddu guñ dégg te ñu woon kàddu googu rek dañ naan bu wutul Romain yi ñoo agsi nga xam tiitaange yooyu ñu ngi ko daan dund waaye ba mu génnee mu ne ko lu mu doon mu ne ko Yonent bi dafa beru dafa wacc fase ay waa këram fekk boobu Yonent bi dafa am ay rëng-rëng yu doxoon diggante mag jigéen ñi mu beru leen lu mat weer léegi nag ñu jàppoon ni da leen a fase jóge Saam di indi diw Madina ñooy di ko gën a leeral ni Hiraq la dajale na arme bu rëy a rëy dajale na lu mat 20 junni nit dajale waa giiru Laxm ak Jusaam ak ñeneen ñi nga xam ne ay arab lañu woon te doon ay nasaraan ñëpp topp nañ ci ginnaawam ba agsi nañ Balqa te ci jullit yi lañ jëm si mu doon dansé bu rëy li ko gën a dolliwaat mooy jamono boobu yi jamono tàngoor la jamono mbuye mu tàng lool ni nit ñi nekk ci bekkoor ak jafe-jafe ba noppi daanaka kenn amul dara meññeet yi toll rek ci ñor comme bu doon fii ci Sénégal dañu ko mën a misaal bu ñu demee ba dugub ji toll ci ñor ni te ñoragul nga xam ne dundub daaw bi jeex na te li ñuy séntu ren agseegul li ñu gënoon a xëy na mooy léegi dem ba góob seen i dugub mbay mi génn ba noppi bu ñuy dem fenn doon faa dem nga xam loolu mooy seen i xeyanteef waaye teewut loolu lépp nag am na Yonent bi gis-gis bu mu gis moom
gis-gis boo xam ni moo gën a xarañ gën a sew yooyu yëpp nag yooyu yëpp ñuy gis-gisam daf ko féete kaw ndax gis na ne bu waxee ba tayal mbaa mu wane ci ak manqué te lu mu néew ci défendre guerre boobu mboolem lim defoon ci biir jasiiratul arab dana yàqu ndax léegi xareb fatahu Makka mi ngi door a jàll xareb Hunayn mi ngi door a jàll yëfar yëpp notu nañ benn ñu notu gëm mu doon ak ngëm gu dëggu ci seen xol wala mu doon ak notu loolu lépp mu réglé ko ba fii ni tekk buñ déggee beneen force bu jógee fee di ñëw mu ni tekk di ko xaar ci biir Madina bañ accès ak doole te fi ñuy jaar fépp it ak moomeel la goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lijjanti woon na ko ba féetale ko boor ñu jaaraat ci kaw loolu lépp fàqaat ko mu jeex loolu la muy yàq jëmmi da'wa islamique bi mu doon wooteel bépp day effacé wu léegi loolu gis na ko gis yooyu moom bi mu ko gisee kon moo tax mu ne lu métti nañ waaj dem fekki leen fañ nekk ba la ñu jóg kon loolu moo waral mu dogu ci ne fokk mu jóg dem ci jógee bi mu ci dogoo daal di digal jullit yi ñu waaj mu daan defit xare bu mu mosaan di xare ji ñaari daf koy tawriyaat daf koy lëmal nii nga xam ni mën naa bëgg a jëm penku ba noppi jóg jëm ci wàllu ndijoor ngir ñu jàpp ne feneen la jëm la xare yu bari yu mu daan def noonu la ko daan doxee waaye xareb Tabuk moom da leen a leer leen ko wax ni leen fu sori ngeen jëm te it mbooloo mu bari ngeen di dajal léegi na ngeen ko waajal kenn ku ne daal mu wax leen ko ngir bëgg ñu waajal ko digg wàccaay ci biir ci xare boobu ci la lu bari ci suufu Baraa wàcc di ci soññe leen soññ ci xeex yonente bi xeymam loo leen ni luñ mën ci ay sarax ak ndimbal yoo xam danañ ko mën a dimbalee arma bi nañ ko joxe biir jullit yi biñ déggee kàddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu jóg waaj fas yéene topp ndigal li léegi giir yi di ñëw di jóge feneen di ñëw fekk wax na waa Màkka it ñu waaj giiraan yi nekk ci peggaan yi yëpp ñu wax leen ñu waaj ñëw Madina di ñëw kenn bëggutu des ñëpp dem nañ ñu dul ay naafeq yi daal ñoo fa des ak ñett ñoo xamante ne ay jullit dëgg lañ waaye xaj na ittey addunaa leen gàllankoor ba tax demuñ waaye mboolem jullit yi dañ doon xënte woo teewee ci xarib Tabuk ba am na ñoo xam sax dañuy ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu ni leen laa ajidu ma ahmilukum alayhi waaye tawallaw wa a'yunuhum tafiidu min ad-dam'i hasanan allaa yajidu ma yunfiqun nga xam ne bu ñëwee sax bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu leen amulu ma leen dimbalee bu ñuy wëlbatiku seen i bët dafay rankooñal dañuy bëgg a jooy ngir am lu leen naqari ci bëgg guñ bëgg a dem te mënuñoo dem noonu la jullit yi tegaloo it góorgóorlu it ci wàllu joxe seen i alal kenn ku ne jox la woon Usmaan ibn Affaan fekkoon ne mu waajal benn jëgg bu waroon a dem Saam 2 téeméeri giléem yoo xam ne waajal nañ ko ba mu jekk ak 2 téeméeri ugiya waaye lépp daf ko joxe ci biir arme bi daf ko sarxe waat yeneen téeméeri giléem yu ànd ak seen i waajtaay sarxe junniy dinaar bi mu indi junniy dinaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kanamam di ko wëlbati la wax ne Usmaan day defatul lu ko lor ginnaaw si tey Usmaan di sarxe ba lim sarxe mat ne juróom-ñeenti téeméeri giléem ak téeméeri fas te bokkut ak lim joxe ci xaalis Usmaan dugal na ko ci biir guerre boobu Abdurahmaan ibnu Awf andi na 2 téeméeri ugiya ci xaalis Abubakar andi lam amoon ci alal lépp Yonent bi ni ko loo bàyyee sa waa kër mu ni ko yàllaa ko yonentam la bàyyee Yonent bi ni ko bàyyee nga leen ko doy joxe booba mi ngi lam am lépp du mu ko dajale mi ngi toll ci 4 junni dërëm mooy ki jëkk a indi alalam it ginnaaw bi Yonent bi wootee alal yi Umar ibn Xattaab xaaj lam amoon bàyyi fa genn wàll ga ak bàyyee ko waa këram genn wàll gi mu andi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëwee it Yonent bi rafetlu ko loolu yi mu def Abbas andi alal ju bari Talha Saad ibn Ubaada Muhammad ibn Maslama ñëpp ku ci ne andi nga mbooloom alal Asim ibn Adi andi na 4 fukki aw suq xañ na wasaq moo ëpp bërigo tuuti boobu wax daal da nga wax ne 4 fukki bërigo tàndarma andi na maa moo ëpp ko tuuti am na nit ñi continuer di andi kenn ku ne di andi li nga mën ba am na ñoo xamante ne benn mudd li ñuy mën a andi nii mbaa ñaari mudd waaye ku ne la nga mën lu mu néew andi nga ko jigéen ñi seen jaaro nopp ak seen lam yi ñu daan takk ci seen tànk jaaro loxo yi
lañ ca man ñu ñëpp dañ ko dajale indi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugal ko ci woote boobu mu woote. ñi ci dul naafeq yi daal nayuñ ci seen alal naafeq yi nag mooy ñu Alxuraan di junj ni alladina yalmizuuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladina la yajiduna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum ñooñu naafeq yi la jublu woon a junj ci aaya boobu. léegi nag noonu lañ waaje yonent bi daal di wut daal di fab Muhammad ibnu Maslama bàyyi ko ci Madina. am na ñu ni Siba ibnu Urfuta la fa teg waa këram mu dénk leen Ali ibn Abi Talib daan ne ko na nga fi toog waaye ba mu fa toogee naafeq yi di ko manquil ba loolu dis ci moom toogaay bi mu toog mu mel dañ koy wax ne ko da ngaa ragal da ngaa manqué da ngaa nangam ba loolu dis ci moom mu jóg dem dabi yonent bi sansom yonent bi ne ko mukk dellul ndax bëggoo ma def la ni Moussa defoon Haarun bëggoo mel ci man ni Moussa ni Haaruna meloon ci Moussa xanaa bëggoo ko mel ci man daal ni ko ab yonent daal moo dul am sama gannaaw waaye taxawaay bu Moussa Haaruna taxawoon féetewoo fu mu féetewoon Moussa rek laa bëgg nga féetewoo la ngeen di woote nag mooy laa nabiyya ba'di. noonu yonent bi génn bisu alxames ñu jaar ci wetu càmmoñu Madina jëm Tabuk booba nag armo bi rëy na lool ndax mat na 1,000 nit benn armo jullit bu mas a mat loolu amut benn yoon boo xam ne mas nañoo dajale lu mat 1,000 nit lu ci lu dul xarit Tabuk boobu amut. waaye jullit yi li ñuy jox maanaam alal ji ñu doon joxe li muy bari rek taxut ñu mën a waajal armo bi dëgg gi wàccaayoo ci war ndax bari waayu moo doon moo tax ay jafe-jafe am na ci lool ndax fukki nit ak juróom-ñett daanuñu awante genn gileem bu kii waree ba sonn kii war daanañ dem bay lekk xobi garab yi dem ba séenatuñ neewi ngir coono bu bari ak mar bu tar loolu tax ñu di ko wooyee jaysul usra lañ koy wooyee ngir jafe-jafe yooyu wax nañ ni ci yoon wi lañ rombee kër yi Samut demee di wëgg ca teen ba yonente bi ndoxum teen boobu bu leen ci naan bu leen ci jàpp te ku ci mooñoon dara la nga mooñoon na nga ko jox jur gi waaye bu ko jëfandikoo ba noonu la yonente bi rombi foofu ci kër diyaari Samut yooyu muur boppam daal di gaawal dox bi ba jéggi xur woowu wax nañ ne dem nañ ba mar wi tar lool ñu jàmbat yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu ñaanee yàlla dal di wàccee ab taw ñu naan ci ba man di duy ci seeni mbuus yóbbaale dañ ca aajo woon dene ba jege Tabuk nag li leen yonente bi ni leen ëllëg da ngeen àgg Tabuk bala ngeen fa àgg bu ngeen fay àgg nag dina fekk naaj wu tàng waaye ku fa àgg nag ndox ma bu ca laal dara te ak siwuma Muaz ibn Jabal nee na am ñaar ñoo xam ne ñoo fa jiitu bañ demee naan ca bi yonent bi ak seen ni leen ndax laal ngeen ci ndox mi dara ñu ne ko waaw mu daal di dal ci seen kaw wax leen wax dal yonent bi mu ñëwee daal di tànk tuuti ci ndox mi daal di teylu ba ndox mi xond bi dajaloo mu sëlëm ci kanam raxas loxoom bi mu dajalee dara ci ndox mi raxas ci ay loxoom sëlëm kanamam daal di koy delloo ci ndox ma ba mu ko ci delloo bët bi daal di mel ni dafa wal dañ ko walu daal di génn ak doole ñii ji daal di wëgg daal di naan mu ni Muaz ibn Jabal boo guddee fande fii da nga fi romb fekk mu doon ay tool mu mel ni aljanna maanaam tool yéen noonu lañ demee nag ba wàcc Tabuk waaj nag ngir daje ak noon yi yonent bi daal di jóg def benn xutba bu jot a jot waar leen soññ leen ci lii nga xam ne yiwu adduna ak alaaxira nga ci biir mooy tandikuloo leen xupp leen dëggal leen ci aljanna it ba seeni pas-pas yëkkati ko bu kawe kawe ba ci manqué ci gañ manqué woon nag leen doon yëg ci ak manqué ci lépp dañoo mujj
yëg ak dëgër ci seen bopp ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak ñoom noonu ba noppi ba ci yëg-yëgu manqué yóbbal beeg coono yeeg yëpp dañu mujj fàtte ko waaye bi mu waxee ñoom ba noppi nag bañ taxaw di xaar noonu yi romb ak ña ànd ak ñoom biñ déggee ni yonent bi jóg na di ñëw tiitaange dafa dugg seeni xol ba tax ñemewuñu ñëw dañoo daal di tasaaroo mu mel ni tasaaroo bañ tasaaroo nag loolu dafay daal di indilaat jullit yi ab cër bu rëy ci wàllu politique ci ni ko nit ñuy dégg ndax day mel ni arme bi gënoon a rëy ci adduna bi ñëpp di leen ragal Muhammad dem na pour jàkkaarloo ji ak ñoom ñu arrière nangu ñemewul ragal googu ñu ragal am na leneen lu muy liggéey loo xamante ni guerre lu bari ci ay guerre mënu ko taxaw tiit gañ tiit ba arrière ba ñemewuñu xeex ak moom lam liggéey guerre yu bari mënu ko mën a lijjanti ndax bi loolu jàllee ku ñuy wax Yaxya ibnu Rawba dafa daal di ñëw daal di def musaalaha ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nangoo dugg ci biir karangeem di ko jox lemp ahlu Jirba ak ahlu Azrah ñëpp dañoo nangoo joxe lemp dugg ci biir karange yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi bindal leen aw kayit bind ci bismillahir rahmanir rahim هذه أمنة من الله ومحمد النبي رسول الله ليحنى ابن روبة وأهل عيلة من لي كل رجل جوجي تي يالا كو يونتام جيم تي يحنى ابن روبة ak waa Ayla mooy seeni gaal ak seeni sayaara ay oto lañ ko mën a tuddee jamono bi ñu tuddee xam ne boobu amagul waaye mooy giléem yi ñu sëf seeni marchandise ci géej gi ak ci jéeri ji lépp koo ko gis na xam ni kóllëre rek yàlla ak yonante bi bu leen kenn dogale bu leen kenn tere yoon wu ñu war a jaar maanaam kaaraange jooju la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bindal ñooñi daal di yónni Xaalid ibnu Walid mu jëm fa ñuy wax dawmatul jandal mu boole ko 400 nit ak ñaar fukk ci ay gawar ne ko léegi mu ko yebalee Xaalid ñëw ba mu ñëwee seen kilifa dajeeg moom waxtaan ak Xaalid ba nangoo musaalaha ak moom ci ñu bañ a tuur deret tam jox ko 2 junni gileem ak juróom-ñetti téeméeri bopp ak 4 téeméeri mbubbi koŋ ak 4 téeméeri xeej ba noppi nangoo joxe lemp boole ci jox yi yëpp ba noppi nag nangu ne léegi at mu jot dana nanga joxe lemp ci loolu lañ def musaalaha léegi nag ci biir loolu nag giiri arab yëpp daal di wóolu nag ni jamono bii mu toll daal jamonoy Muhammad la ak i ànd na ba tax nag kenn ñemewul taxaw di ko dir mbagg mbaa ngay jéem a woote lenn lu bokkut ak ñëw marlonte ak moom jàmmoo ak moom mais loolu amee nag yonante bi daal di waaj ngir dellu Madina moom la yàlla wax ci alxuraan wa kafa allahu al-mu'minina al-qital muy xeex bi nga xam ne war nañ ko xeex yàlla fegal na leen ko bi ñuy dem am na ay naafeq yoo xam ne dañoo jógoon pour bëggoon a coup d'état yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam dañoo masque wu muur seeni kanam waaye yonent bi yebal ku ñuy wax Xusayfa mu ñëw bi mu ñëwee ba ci ñoom mu tiitloo leen ñu daal di gaaw daw dem delluwaat ci biir mbooloo ma waaye yonent bi wax seeni tur direct diw ak diw ak diw ak diw la nangam lañ bëggoon daal di wax la leen taxoon a jóg loolu mooy wax hammu bi maa lam yanaaloo jooju alxuraan ci junj bi yonent bi demee ba seen Madina rek daal di wax ne lii daju Uhud la doj la wow sopp nanu ko mu sopp na bi nit ñi déggee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp jóg
di ko gàttandu di wax ni talaa al badru alayna min saniyaatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa nga xam ne feeñal ci seen mbégte lool. léegi mi ngi dellu si Madina ci weeru rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi. diir bi mat na juróom fukki fan am na ci ñaar fukki fan yoo xam ne foofa la ko sax ci biir Tabuk fan yooyu fan yi ci des nag mooy yim jeexal ci dem gi ak dëpp gi wax ne fukki fan ak juróom dem fukki fan ak juróom dëpp. ger boobu ñëpp génnoon nañ maanaam ku doonoon ab jullit bu dëggu rek génn kenn desut ka des daal ku leer lay doon ne ab naafeq la wala mu doon borom ngànt lu leer loo xam ne dafa am ngànt ba dina gàntal ko. léegi nag am na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dafa dem ca jàkka ji julli fa ñaar rakka noonu la baaxoon na def sax mosam dem ba ñëw day dem ca jàkka ji julli ñaar rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal si. ñi nga xam ne ñooy naafeq yi demutoon it mat nañ juróom-ñett fukki nit ak nangam ñëw ñoom itam di lay yu bokkut kenn ku ne ñëw joxe aw lay rek daal di waat ci yàlla ni man nangam ak nangam moo ma téye woon moo tax dem Yonent bi it nangul leen li ñu wax ci kaw la ne ca biir rek mu bàyyi ko ci loxo yàlla. ku ci wax rek mu jéggalu la yàlla ni yàlla na ko jégal. am ci ñett ñoo xam ne nag ñoom dañoo ñëw te ñoom ay jullit dëgg lañ lay fekku leen ci ku ñuy wax Kaab ibnu Malik ak Marara ibnu Rabia ak Hilal ibnu Umayya. Kaab moom moo koy faral di nettali ni xare bu Yonent bi mas a xare rek fekk naa ko ba mu des Tabuk daañu xanaa xare Badar moom Yonent bi def forcé wutoon kenn ci dem. léegi da doon génn noonu rek doon gàllankoor yi ab jégg fa yàlla dogal digganteem ak noonu yee ab xeex am ci waaye xare ba mu mas a xarewaat fekk naa ko ba mu des bii daal ni bii nag bi ko Yonent bi def may waaj di fomm mu naan saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem di ko waaj di fomm ba mujj naa ñemeetuma dox ci dëkk bi ndax ñi ma fiy gis moom ñaar la ñuy doon kenn ki ku yàlla gàntal bu wér la ngir dafa am tawat ju wér joo xam ne am na ngànt ki jël am naafeq bu wóor la boo xam ne kenn naa tëdd naafeq gisuma fi daal sama morom ci dëkk bi. nee na ma nekk ci loolu dégg naa mu ne moom mooy natt li mu wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba àgg Tabuk wax na ne maa faala Kaab ibnu Malik dafa lu Kaab ibnu Malik def. nee na am ko ne kooku daal toog fay xoolum njabootam ak solo ko summi ko fa bàyyi. nee na Muaaz ibnu Jabal jóg ni ko yow li nga wax baaxut ni ko Yonent bi mun de kooku xamuñ ci moom lu baax. nee na Yonent bi ci waxaatul dara. nee na noonu Yonent bi nekk Tabuk ba jóge fa ñibbisi ma dégg ne Yonent bi ak ñibbisi ma tàmbali nag di xalaat lu ma ko war a lay. nee na di xalaat ba dégg ñun Yonent bi agsi bi mu agsee mbooloo mépp dem ci jàkka ji julli fa ñaar raka mbooloo mi dem di ko sargal ñii dem di lay mat nañ juróom-ñett fukki nangam. nee na bi ma ñëwee ba jub ko nag la lay yëpp dañ ci sama xel ma doogoon ni daal su ma demee naa ko wax dëgg rek. bi mu ñëwee nee na ñu rang di nuyoo di wax ku lay rek Yonent bi jégalul la yàlla. nee na ba ma jub ko mu muuñu ko mer daal di ni ma taar di ma kaay. nee na ma ñëw mu ni ma lu la teree ñëw ndax waajoo woon ba ñëw gisuma la woon nga waaj ba jekk. nee na ma ne ko Yonent bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci nit yi àddina yi de la ma koy lay ba mucc ci meram danaa ko xam waaye nag ragal naa su ma la waxee lu dul noonu yàlla wàccee aaya alxuraan di ma gàcceel wax dëgg yàlla bis bu ma mas a dem daal tey jii laa gënoon maa dem damaa dem rek. Yonent bi la kii nag moom wax na dëggam kon nag toogal ba yàlla attidaa ci yow. nee na bi ma waxee loolu ba dëpp samay mbokk topp ma naam yow xanaa da nga dof yow mënoo woon a lay yow noo lotte ba lay sax mënoo boo waxoon Yonent bi boo ko layoon fi doon jégalu gi mu lay jégalu yàlla képp yàlla mën la cee jégal. nee na ñu di ma dal ba ma bëgg a dëpp weddi la ma waxoon ci kanam Yonent bi waaye ginnaaw bi man de ndax lii ma wax ni am na ñu ko wax nee ñu ne ma waaw diw ak diw daal may tuddal Marara ibnu Rabi'a moomu ak Hilaal ibnu Umayya nee na ma xam ne ñooñu ñaar ñu baax lañ ñoom ay royteef lañ nee na kon baax waaye ginnaaw bi Yonent bi dafa digle ñu embargo leen ni bu kenn waxate ñoom bu leen kenn tuddati jullit yépp wedd leen ba wax na ne Abu Xataada bi ma gënoon a xaritool dem naa ba yéeg ab miiram ñëw bi ma ko ne asalaamaaleykum yëngal sax ñaari tuñam ngir tontu ma def ko ma ne ko ata'lamu anni uhibbu llaha wa rasulahu ndax xam nga ni man mii ko bëgg yàlla ak Yonent mu ni cal ma waxaat ko mu ni cal ba ma ko waxee ba mu ñetti yoon mu ne ma allahu wa rasuluhu a'lam yàlla ak Yonent ñoo xam rek bëgg ngeen nee na ma jaaxle daal di génn nee na noonu lañ demee lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne kenn waxut ak ñun
yonente bi yàppale ci nun ay ndaw ni buñ àndati ak seen soxna ndax wax yu gi waxul dara léegi biñ ñëwee ci man nee na ma ne leen ndax dama koy wàcc ñu ne ma déedéet waxul nga wàcc ko waaye nee na bu àndati ak moom nee na ma ne sama soxna demal seen kër ba ba yàlla àtte ci suñu mbir mi dara ba mu demee ba juróom fukkeelu guddi gi ci la yàlla wàcce ay alquran ni dal di leen di jéggal muy wax ala salaasati alladina xulifa mu tàmbalee ca laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirina ci la tàmbalee ba mu agsee ni wax ala salaasati alladina xulifu xata ida daaqat alayhim al ardu bima rahubat wa daaqat alayhim anfusahum wa dannu an la malja'a min allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim bi aaya bi wàcce ci fajar gi nag mbooloo lépp yooxu léegi ka ma jëkk dégg muy yooxu naa ma abshir yaa Kaab ni ma bégal yow Kaab ndax yàlla jégal na leen kooka menn mbubb laa amoon te dama ko jox ñu ko may naa daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma fekk mu bég loolu bu ma saan bég neen day mel ni weeru guddeeg ñeent day taaru nee na ma ñëw mu mooñ ne ma léegi bégal bis bi moo gën ci yow bala sa ndey jot ak léegi nee na ma ne ko njëgal ndax ci yow la bàyyi ko wala ci yàlla mun ma ci yàlla la bàyyi ko nee na ma ne ko kon nag ginnaaw yàlla defal na ma lii te kaw dëggal gu ma la dëggal ci la ma defale lii maa ngi dogoonte yow fii bis ni ki tey ni tuutuma waxati aw fen daañu waaye bis mu wax yonte yow sallallahu alayhi wasallam loolu yi ak tey de xuma ko yàlla natoo ak dëgg ni ma natoo ci ak dëgg maa mënatuma wax leneen lu dul dëgg dal kon loolu mooy ñun ñi nga xam ni dañu wuute woon xare bi ba noppi biñ ñëwee wax seenu dëgg ndax duñu ay naafeq ay jullit bi waaye mu ñu sant naa yàlla ca dëggal gi ma dëggal ndax ñoom mboolem ñu ñëwoon lay day aay bi yées ci aay yi la yàlla wàccee ci seen kaw ndax dafa wax ni innahum rijsun wa ma'wahum jahannam kon noonu la xareb Tabuk demee ñoo ñii daa mel ni ñoom la yonent bi jubloo junj ni inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala xata'tum waadiyan illa kaanu ma'akum habasahum al-uzr mun leen Madina ay nit a nga fa ñoo xam ni xur bu ngeen dugg ak jéego bu ngeen jéggi rek ànd nañ ko yéen ndax seen yéene lañu ànd ak yéen moo tax kon loolu mooy mujjug xarit Tabuk mu mel ni xare la boo xam ni andi dolli na geneen kàttan ak geneen wegeel ci jullit yi naafeq yi nga xam ni ñoo doon bëgg it aw ay wu rëy ñëw dal si ci kaw jullit yi naafeq yooyu foofu lañ doxee deltu gannaaw bu baax a baax ndax ci biir biñ demee ci biir tiitaange jiñ ci doon naan lay waa Rome ñi ngi préparé pour xare jullit yi rek ci biir situation yooyu ci la naafeq yi programme yi jàkk joo xam lañ ci jublu woon lépp mooy bëgg ya ñuy nose ak programme ya ñuy waxtaane ak la ñuy def jullit yi duñ ci xam dara bañ ko defee doon woo yonente bi ngir bëgg mu ñëw julli leen ko yonente bi yeexi julli googu ba dem Tabuk ba ñëw bi mu demee Tabuk ba ñëw nag yàlla wax yu ko lañ ca jublu mu dem mabbu jàkka ji ci loolu yi ci alquran di waxe ni afaman ussisa bunyanuhu ala taqwa min allahi wa ridwanin xayrun am man ussisa bunyanuhu ala shafa jurifin haarin fanhaara bihi fi naar jahannam léegi aaya boobu yi jàkka jooji la ci alquran jubloo junj ñu di ko wooye masjidu dirar lañ ko daan wax léegi yonte bi noonu la demee kon bi mu ñëwee ba mabbu jàkka jooju léegi naafeq yi am na tiitaange ju rëy ju dugg ci seen xol mu mel ni saaru baraa la ca ëpp ci mbirum guerre boobu la wax am na ci lu wàcc nag jëkk guerre bi tàmbali am na ci loo xam ne ginnaaw bu guerre bi jeexee la wàcc nga xam ne lu ëpp ci situation yi guerre bi daal ak gàcceel bu mu gàcceel naafeq yi ak leeral ngëneelul ñi doon jihaad ak ñi sellal ak nangu gu muy nangu ak tuub ci jullit yi dëggal yi ak génn gi ñu génn ci dem ànd ak yonente bi ci loolu mu doon woote ci xaswatu Tabuk gàcceel it ñi nga xam ne dañoo wuute woon xare bi yu yëpp saar wi leeral na ko xew-xew yi ëppaat solo ci xew ci at moomu nag mooy ginnaaw bu yonente bi jógee Tabuk am na ku ñuy wax Huwaymir al Ajlaani
rëbbonte ne ak soxnaam. ci at moomu ci la jame jigéen ji bokk ci waaxaami diya te dafa ñëw reconnaître boppam ne dafa njaaloo mu ginnaaw bu mu feralee doom ji yonent bi digle ñu jam ko. ci at moomu ci la Najaasi buuru Éthiopie faatoo yonent bi jullee ko foofu yi ci Madina julleek fàddu. ci at moomu ci la Ummu Kalsoom doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo yonent bi am ci njàqare lu tar ba wax Usmaan ni ko su ma amoon keneen ku ñetteel dinaa la ko dencal su ma amoon beneen doom jox la ko. ci at moomu ci la njiitul naafeq yi di Abdullah ibn Ubay faatu ginnaaw bu yonent bi jógee Tabuk. yonent bi jéggalul ko yàlla jullee ko waaye ba mu koy bëgg a jullee nag Umar ibn Xattaab doon na ko gàllankoor waaye yonent bi dogu ci jullee ko ngir xañ na am na doomam joo xam ni dafa doon borom pas-pas ci jullit yi lool ba xañ na yonent bi am ci moom kersa ba mun ko woon a ñàkk a jullee waaye gannaaw ba mu ko jullee it bi alxuraan wàccee dafa ànd ak Umar ibn Xattaab ci xalaat ba mu yoroon wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. ci weeru sil qaada wala sil xijja ci jëmmi at moom muy atum neef moomu ci la yonent bi yabalee Abubakar mu dem jiite ji aj ga ca Makka ngir won jullit yi dëgg-dëgg ni ñu war a aje. léegi ci at moomu ci la njëlbeenu suuratu Baraa wàcc pour wane ni gépp kóllëre goo xam ne seqoon nañ ko ak yéefar yi dañ na day jeex ba si nekk bi aaya yooyu wàccee ne baraatun min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikin ci la yonte bi yabale Ali ibn Abi Talib mu dem ba mu demee dajeeg Abubakar ni ko amir nga wala Mamour Ali ni ko déedéet Mamour laa mooy da ko ni da laa yabal ngir nga jiite si wala da laa yabal ngir nga topp ngir ñu jiite la nga topp sama ginnaaw ni mu ne ko déedéet man dañ maa yabal ngir benn mbir rek waaye ci sa ginnaaw laay topp. biñ demee ba ci bés bu mag bi bésu tabaski bi ci la Aliyun jógee ca Jamra daal di déclaré ndigal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ni képp koo xam ne amoon nañoo ak moom kóllëre seqoon nañ ko moom delloo nañ la ko téyel sa kóllëre ñeenti weer nag danañ leen ko bàyyi ci kanam ñeenti weer yoo xam ne léegi benn problème du am waaye nag bu jàllee nag kóllëre amatul diggante ak jullit ak yéefar ñi nga xam ne daal ñoom defuñ benn complot contre jullit ñooñu moom kóllëre gañ seqoon ñoom diir bi bu fekkee ëpp na ñeenti weer mën nañ leen a bàyyi bañ àgg ci dat boobu mu dara jeex waaye nag boo xasee jeex kóllëre ak jullit ak yéefar seqatuñ ko. mu mel ni loolu ab déclaration la bu ñuy déclaré rek ci ni jaamu xiram dafa war a jeex ci biir jasiratul arab léegi ginnaaw bu lii jàlle jeex Abubakar foofee la déclaré daal ni kon ginnaaw si tey nag bu fi kenn ajati bu kenn wërati kaaba gi ab mushrik te mooy ab kenn kuy bokkaale gëm benn diine bu dul diine yàlla bi lu weesu tey buñ la gis ngi wër kaaba gi naka noonu di wër kaaba gi def yaramu nen bu ko fi kenn defati ginnaaw si tey nga xam ni kóllëre googu ñu seqoon nga xam ne dañ leen di bàyyi ñu nekk ci lañ nekk yonent bi nekk ci lim nekk waaye seetlu nañ ni daanaka kóllëre la gu ñuy wax ni jullit yi ñoo koy jéem matal waaye ñoom matalewuñ kóllëre bi aay di wàccee ni léegi kóllëre amatul seen diggante ak ñoom mooy point définitif bi nga xamante ne nag léegi day déclaré ne jaamu xiram jeex na dina islam a fi mën a nekk kooku mënul nga seet na def waaye kóllëre amatul ci suñu diggante mu mel ni guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre nag dafa am ay dégg ay yuñ ci gisee gis yooyu kon dinañ ci leeral ay point ay tomb ni tuuti mooy la ca jëkk mooy danañ ci gis ñawug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu militaire nga xam ne ni mu doone sangub yonente yi ci ak nubuwa buñ indee ay plan de guerre képp indi ay militaire noonu lay doone seen kilifa rek ndax raw gum leen war raw ci plan de guerre ak ñaw ak takku ak dogu ak ni muy programme yi ab armam bi noonu gis nañ ni guerre yi ginnaaw bu ñu xamee ñaw ko ba noppi guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gis nañ ci ni ci la indi jàmm akuk dal ci biir jasiratul arab ci biir goxub arab yi ci la ci indi jàmm akuk dal ndax lu ko jiitu benn sécurité amutoon
ñii dañuy làqu fii di jël jurub jàmbur ñii di bocc seen jaasi ñëw guddi songu si ay nit dal ci seen kaw nangu seen alal def nangam naa ay guerre fi amoon ba daj fi kapp jihaad yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad li mu doon réglé gis nañ ci point ni réglé na ba jàmm ni tekk ci biir jasiiratul arab ginnaaw bu loolu jàlle gis nañ ci it ne sose na ci ab kuréel boo xam ni li mu leen xamal ci ay plan de guerre tax na gannaawam daje nañu ko waa Perse dajeeg Romain yi ca Iraq ak ca Sham waaye raw guñ leen raw ci ay yooni guerre ak xam-xam bañ ca am xarañ gañ ca am tax na ñu dàq leen ci suuf yi ñu dëkkoon dàq leen ci seen i kër nangu seen alal gañe leen nga daañ lu métti te fekk civilisation yi ci ñoom la jëkke loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gise nañ ci ni jullit yi seen suufu si dëkkuwaay yokkoo na ci problème yu bari yu ñu daan jànkoonteel ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu dund ci biir guerre yooyu ci la rek la nañ jàppe woon guerre muy léegi giir alali jàmbur ak rey koo xamante ni ëpp ci ëppeelu doole képp lay tegaw tooñ nit ñi akuk mbeete kuk jalgati ak it kii def maa reyaloon sama mbokk dinaa rey ci moom téeméeri nit maanaam yu bon naan yooyu yëpp gis nañ ni guerre bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jihaad ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad dindi na ko ci xeli nit ñi ba soppi xareb islam muy xare bopp dafay ñëw di indi dëgg ngir taxawal ko ci àdduna léegi taxawal dëgg boo xam ne ki am doole ak ki néew doole ñoo bokk benn taxawaay bu ñuy taxaw ci kanam dem na ba indi ci guerre ay loi yoo xam ni jaahil yu jëkk ya xamuñ ko woon jaahil yi jamono bi ñu toll it xamuñ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni bu masaan préparé ab arme bañ war a dem danaan leen dem leen nag ngeen xeexi ci yoonu yàlla waaye nag yow mi jiite guerre bi maa ngi lay dénk nga ragal ak ragal yàlla yi si jëmi bopp di ko dénk ñi nga àndal ci jullit yi xare ji leen ci yoonu yàlla xare leen ak ñi wedd yàlla waaye nag bu leen sàcc bu leen wor bu leen mitiital nit mitiital mooy nga rey nit ba noppi dagg ci moom ay cër mbaa nangam nangam yooyu yëpp baaxul bu leen rey xale na ngeen di jàpp ndal te bu leen jafeel jigéen bu leen ko rey bu leen fekk ku beru ci ab béréb di fa jaamu yàlla yaram nekkul ci dara yëpp ngeen di ko rey màggat gi dem ba jeexal yoonam nekkatul ci adduna yi bu leen ko rey bu leen fekk ab gàtt ngeen di ko rendi bu leen yàq mbayum jàmbur bu leen daaneel tabaxi jàmbur bu leen dagg ay garab yii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko indi mu doon ay loi yu leer yoo xam ni daf koy tere la nga cay def daal da ngay dem ba mu sës fa nga door ko def waaye loolu tere la comme nag ba mu fa sësee mooy lu mel ni xare Bani Nadir digle woon ñu dagg garab yi loolu dafa sës waaye ay loi la yu leer yoo xam ni ku amul settantal da nga xam ni diine dafa ñëw ngir intérêt doomu aadama waaye du intérêt kenn nit du intérêt ñaar nit du intérêt ñett nit du intérêt ñeent nit lépp lu ñuy déggale ci xeex yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ginnaaw bi yooyu yëpp jàllee nag xol yi dañu daal di ubbiku tàmbulee dégg diine xam lii seen njariñ la buñ ko xeexee seen njariñ bopp dañuy xeex moo tax ginnaaw bi yëpp jàllee dañ doon fàq nag di dugg si ci diine ji def bari mbooloo lu ne nii rek ab délégation ñëw lu ne nii ab délégation ñëw nit ñi ñooy waa barab sàngam dañuy ñëw di seere ni yàlla rek buur Muhammad yonentam la nangoo jaar ci diine islam kon yooyu yii mooy jébbalu si yooyu délégation yi doon jébbalu si ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko ci waxtaane door a àgg ci mujj dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla defal ak dégg akuk jariñu yal na yàlla defal ak dégg akuk jariñu yal na yàlla defal ak dégg akuk jariñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh